wa jaa daal di ñëw ixwatu yusufa mbokk yusufa ni ki réew ñëpp di def ku nekk ñu naan misra day buuru misra garde na ci dund loo xam ni gannaaw ba juróom-ñaari ati naataangee jeexee ba juróom-ñaari ati bekkoor yi ñëw nit ñi lu ñu yoroon ak lu ñu garde woon lekk nañu ko ba mu jeex moomatuñu dara ñu dégg nañ ni buuru misra ma ngi rationné ab dund ku dikk dana la jox loo yóbbu dunde ji nee na nit ñi di dikk nag ci kaw anam googu bokk yusufa daal di dikk ñoom it di wut si ci ñam yooyu la ñu dikk nag ba ñuy dem shaqiqu yusufa te mooy Bunyamin moom la bàyyam attanatul woon a bàyyi naka yusufa dem attanatul tàqalikoog moom di ko seete moom moo dikkul bu ko defee nag wa jaa ñëw ixwatu yusufa ngir dégg boobu fa daxalu alayhi ñu dugg si ci yusufa fa arafahum mu xam leen ni ñii ñoo di ay mbokkam ñoo bokk bàyyi waxum ñoom nag munkiroona lahu ñu ko fakk la xamuñu ko ndax waxtu wu yàgg na te bëgg ko bëggee gis xaleel la tey ñu nekk wóoru réew nekk ca kaw ngóor ya moo tax xamuñu ko woon dañoo déggoon ne buuru misra ma ngi def nangam rek bu ñu dikkee ñoom xamuñu ko ndax defoon nañu ni alkuna ba muy gone ñu wax ak ñoom làkku abraniya seen làkk fa qaala mu daal di wax leen mel ni koo xam ne dafa leen a kontar mu leen yéen lu leen indi ci sama réew mi sama réew yii di Égypte Misra ñu ne ko xanaa dañuy wut si am njëg waaw lu ñu dunde ji mu ne yéen boo demee sax ay ansa sekara yi ñu fi yebal la ñu ne ko yàlla tere mun leen comme yéen fu ngeen bokk xam na leen de ñu ne ko ñun réewu Kanaan la ñu jóge suñu bàyyi Yaquba yonentub yàlla la mu ne leen am na ay doom yeneen ñu dul yéen ñu ne ko waaw fukk ak ñaar la ñu woon waaye ki gën a gone ci ñun dafa demoon bis réer ci àll yi alkuraal ci àll yi moom nag la suñu bàyyi gënoon a bëgg shaqiqam nag ki mu bokkal ndey ak bàyyi ma nga fa te mooy Bunyamin góor ga dafa ko tëyee attanatul tàqalikoog moom ndax demu Yusuf mu ne waaw kon yéen nañu leen dalal ñu dalal leen ci kër buur bi mu teral leen bu baax nag walamma jahasahum ba mu leen waajalee bi jahaasim ci seen waajtaayu dem ñu jël seeni njëgg mu ñu doon wut si ci ñan defaru ba jekk di bëgg a dem qaala lahum muy leen itooni indi leen ma bi axin lakum ci am mbokk ma ngeen wax ne yéen seen doom bàyyi la te ma nga fa su ngeen deetee del si weneen yoon indi leen ko ndax ma mën cee xam ndax wax ngeen dëgg ndax su ngeen dikkee indi keneen ñu ngeen wax danaa xam ni wax ngeen dëgg yéen du ngeen ay ansa secret ñuy jëgg si ñam gi alaa taraw na xanaa gisu leen ni am nii naka man uufil kay la damay nettal ku may jaay dama lay nettalal duma la manqueel natt bu baax kon man nag client bu jafe laa ci client yi ni ngeen dellu si te nag pour ma xam ni wax ngeen dëgg na ngeen indi kooku ngeen ni yéen a bokk mu ngay wut mu mu jote ci Bunyamin wa ana man xayrul munzilin maay ngeen ji ñuy daloo gankat maa ci dàqa teral gan xam ngeen fa in lam taatuni bihi bu ngeen ma ko andilul ba ma xam ne wax ngeen dëgg fala kayla lakum indi dootu leen am benn nattu ñam fii kenn du leen jaay dara bu ngeen dikkee wala taqrabuuni te kon du ngeen ma jegeeti kat qaalu ñu ni ko sanu raawidu anhu abaahu danañu sàkk ci baayam danañu ko jéem a fexee sàkk mu raawada googu xam nañu ni ñoom teel nañoo xam ne dana jafe jëndee Bunyamin ci loxoy baayam di dem ak moom ñoom teel nañoo xam ne dana jafe ndax xam nañu góor ga nu mu demee
moo tax muraawada bi ñu ni ko sanuraawidu anhu abaahu danañu ko jéem a sàkku muraawada mooy jéem a fàqeeg manière pexe moo mën a mën rek nax-naxal def lu ne pour rek loolu mooy muraawada wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsi nda kon mu ne natlubu dalika min abihi sanuraawidu anhu abaahu danañu fexe lu nu mën ci farlu ci wut ko ci moom nga xam naa dana jafe wa inna la faa'iluuna wóor na ni nun ñuy def loolu mu wax la danañu ko def wa qaala mu daal di wax li fityaanihi ñeel ay xalam yo booy yi ci kër ga mun leen ijaalu bidaatahum defal leen seen marchandise seen di ñu indi woon nga xam ne moo doon njëgu miira bi ñu am li ñu indi woon di ko jëndee delloo leen ko fexe leen ba def ko ci seen biiri bagage nañ ko delloo te duñu ko sax yëg nee na ay dërëm la woon yoo xam ne zaayifa ay xaalis la woon daal fii ndaxte réew yi at yu jëkk yi am nañu lu ñu jënde li ñu garde woon ñuy jënd at mu nekk ñu jël façon alal waaye ba juróom-ñaari at yi daata jeex kenn amatu ca dara te xiif di leen bëgg a rey nee nañu ñu dikk jébbale seen bopp maanaam jaay seeni bopp ndax rek am lu ñu lekk ba nga xam ni bi at yi jeex dégg nga buuru Misra moo leen moom ñoom yëpp mu door leen a jéggal nag ni leen yéen ñëpp may naa leen seen bopp fekk at yi fekkoor yet jeex mu ne na ngeen def seen marchandise seen njëg yi ñu indi woon delloo leen ko ci seen biir xaalis bi ñu indi woon ñu daal leen ko ca boqal ca biir waaye ji yëguñu ko lu dul ba ñu demee di sotti seeni bagage foofa lañu ko door a gise laallahum ndax ñoom yaarifuunaha ñu xam ko ida nqalabu ila ahlihim bu ñu delloo ca seeni kër ca seeni njaboot ba sotti seen njëg laallahum ndax lee ñoom yarjicuuna danañu delsi ndax xam naa ni duñu dagan lu mukk lekk loolu dañu naan dañoo fàtte dañoo juum nde joxe woon nanu ko waaye xam naa ni ña ko denc fii dañu juum kon nan leen ko delloo boroom xam na ni kër Yaqub alayhi salaam danañu maandu xam na ni loolu kon dana tax sax bu ñu naru woon a dikkit loolu dana tax ñu dikk moom la ni laallahum yarjiun falamma raja'u ila abihim ba ñu ñibbee dellu ci seen papa qaalu ñu ni ko yaa abana munia minal kayl ñu nga tàmbali xam ne muraawada ga ñu doon wax sàkku Binyamin jële ko ci loxoy seen bàyyi dana jafe ñu tàmbali ca muraaw ba dégguloo dalu ñu ni ko ni rek dañuy bëgg nga bàyyi kii mu ànd ak ñun dellu jëkkër bi wax loolu xanaa ni ko mu ne a tere nañu mën naa ci nun alkaylu natt dégg nga nee nañu dootu leen fi natt jox nu sart ba mooy ndegam indi wunu Binyamin àndu moom ndax moom nee nañu ko doomu Yaqub la nu doomu yonentu yàlla lan waaye gëmu ko nee na su fekkee wax ngeen dëgg na ngeen ma indil seen benn mbokk ba fa des fa arsil kon yebalal maana ànd ak ñun axaanaa sunu mbokk mi Binyamin su ko defee naktal nu mën a nattal sunu bopp ñu mën noo jaay comme na ñuy jaayee nit wa inna lahu la xaafidun te wóor na ni nun day ñu koy wattu la nu danañu ko wattu dégg nga la leen gaaroon ci Yusuf moo tax loolu ci muraawada gi fàttewuñu ko ndey loolu kay danañu ko wattu ba ñu dellu si ci jàmm luñ ciy wax bu dara jiituwul woon duñu wax loolu waaye ñu ngi ci muraawada gi wa inna nun la xaafiduna lahu ñu koy wattu lan qaala Yaqub ni leen hal amanukum man bu ma leen wóolu alayhi ci moom illa kama amintukum ala axihi min qabl lu dul na ma leen wóoloo woon ci mbokkam Yusufa min qabl ci bu jëkk waxoon ba ma wóolu leen dëggoon inna lahu la xaafidun te teewul def ngeen ca la ngeen def kon noon na ma leen ca doon wóoloo noonu rek laa leen mën a wóoloo te teewul defoon ngeen ca seen def te mën na am boo tuul yoon weetam boo tuul ngeen defati lool fallahu xayrun xaafidan teewul nag yàlla muy ngeen ji aji wattu dégg nga wa huwa arhamu rahimin kon danaa wakilu ci yàlla te jox leen ko arjo an yamunna bi xifdi maa ngi yaakaar yàlla mu baax moom nga xam ne mooy arhamu rahimin xëy na dana ma ko wattul waaye na ma leen wóoloo woon ci Yusufa kay mënu ma koo paaseeti
te teewul defoon ngeen ci la ngeen def waaye nag yàlla moo mën a wattu ñu daal di baax na fekk nag li ñu jële ci yoon wi sotteeguñu wala ma fataxu mataahum ba ñu ubbee seeni bagage wajadoo ñu fekk bidaatahum seen marchandise bopp maanaam seen xaalis ba ñu doon jënd si ndeke ruddat ilayhim delloo nañu leen ko téyeguñu ko woon qaalu ñu ni yaa abaana yow sunu bàyyi maa nubgi ana lu nuy sàkkoote haadihi bidaatuna lii mooy sunu yëf yanu yóbbu woon te mooy xaalis bi ruddat ilayna delloo nañu ko wa namiiru ahlana danañu wutal ñam sunu njaboot danañu leen dundal wa naxfadu axaana te it danañu wattu sunu mbokk wa nasdaadu te danañu ci yokkoo kay la baciinin nattu ak gëleemu lëm ndax ku ne gëleem la war te gu nekk lañu koy jox la dañu ko koy jox mu doon sëf bu mu sëf ci gëleemam yóbbu kon nu gëleem yi toll natt yi toll ko kon danañu ci occasionné yokk ci beneen nattu gëleem maanaam sëfu gëleem wa nasdaadu danañu yokk kay la baciid ni ko mooy gëleemu Bunyamin moom it danañu ko nattal zalika loolu kaylun yasiir natt bu yomb la ca buur ba ndax la mu yor bare na te baax na qaala Yaqub ni leen lan ursilahu maakum duma ko ba mu dem ànd ak yéen mukk xataa tu'tuuni mawthiqan min Allah ba ngeen jox ma kóllëre gu ngeen jàpp ci yàlla ni fokk da ngeen ko andi la ta'tunnani bihi fokk da ngeen ko andi da ngeen ni ko andil illaa an yuxaata bikum lu dul dañu leen a peeg yéen ñépp nga xam ne da ngeen a dee wala boog dañu leen a nat ci lu feeñ ba ñépp xam ne loola pexe da caa amul ñu ne ko d'accord ay nañ ci loolu falamma aatawhu mawsiqahum ba ñu ko joxee seen kóllëre gi mu seen doolante bi mu leen wax qaala Yaqub teg ca ni allahu yàlla nag wakiilun mooy kuy seede ala ma naqulu ci li nu wax man ak yéen ñu dem wa qaala mu ni leen nag dañu defaroo di dem mu ni di dellu weneen yoon yaa baniya yéen sama doom yile Bunyamin nga ca léegi laa tadxulu bu leen àndandoo dugg misra min baabin waaxid ci benn bunt ndax ragal na cat ci ñoom ndax fukki lañu maanaam juróom-ñeenti doom yoo xam ni genn xalima lañu niroon te ngir bokk gi ñu bokk ak daraja ji yàlla bind leen ak taar yi leen yàlla binde ñu àndandoo dugg ci réew mu day toll ni misra ñu gisandoo leen benn di leen yéem ndax niroowu ñu kenn ci seen waa jamono yi ñu daan gis loolu cat loolu la ci Yaqub ragal muy nag bu leen dugg benn bunt wadxuloo dugg leen dëkk ba min abwaabin ci ay bunt mutafariqatin yu wuute ñii nañu jaar côté bële ñii jaar côté bële ngir yàlla musal leen ci cat wa maa uxni xam naa ni man mënuma jëriñ mënuma jañ am kumbalis leen min allahi ci lu yàlla di dogal min cheyin dara loolu xam naa ko waaye loolu sama shafaqa sama jàq ci yéen moo ko laaj rek def leen noonu inil xukmu ndax atte bi nekkut kat illa lillahi lu dul yàlla ñu moom dong moo ko moom te lu ko soob lay def mais it alayhi tawakkaltu ci moom yàlla dong laa sukkandiku moom laa wóolu ca laa jàpp wa alayhi ci moom rek it nag fal yatawakkal na ca jéem a sukkandiku almutawakkiloona ña dëgg am fu ñu sukkandiku yàlla rek kay place ba nañ ca sukkandiku yàlla teg ca ni walamma daxalu min xaysu amarahum abuhu ba ñu duggee misra jaar na leen seen baay sante woon tàqalikoo ñu ne duggee côté maa kaana yuxni anhum min allahi min shay loolu nekkul lu leen mën a jañal dara ci lu yàlla namm ci ñoom kat comme ni ko Yaqub waxe illa xaajatan fi nafsi yaquba qadaha soxla la su nekkoon ci xelum yaquba rek mu faj soxlaam boobu mooy jëm leen a fegal bët cat wa innahu moom Yaqub nag la doo ilmin li ma allamnaahu
boroomub xam-xam la bu rëy ngir lenu ko xamal kon loolee mu ragalit lu mat a ragal la kon yàlla weddiwul cat de te yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxal na ko de da ko daan faj ci fajin yooyu téere fiq yi wax te yàllaat nee na Yaaqoob nag dafa am xam-xam gannaaw bu mu waxee yëgle ni cat la doon ragal yàlla weddiwu ko te nee na wa innahu la du ilmin li ma allamna walakin akthara naas waaye li ëpp ci nit ñi nag te mooy kuffaar yi laa yaalamuuna duñu xam ilham bi yàlla ilham yonentam boobu bi muy ilham ay asfiyaam nit yu sell yàlla nañ ci yàlla boole walamma daxalu ala yusufa ba doomi baay yooyu dugg si ci yusufa gis ko ci kër nguuram gi aawa ilayhi mu daldi taf ci boppam axaahu mbokkam bi ñoom ñëppay mbokkam waaye mbokku xaas bi mooy shaqiq bi mooy binyamin mu daldi taf binyamin ci boppam qaala mu ni ko inni man ba ñu ñëwtee mook kooku ndaxte dafa leen a dalal ñaar ñu ne bokk dal di bokk ndabu ñam ba nga xamee ni nag kenn des na ku amul ku mu bokkal ba mu des nag binyamin yusufa mi ko waroon a tollamti nag fekk moom nekku fi woon booba mu daldi ni manit de amoon naa mbokk moo xam ne su fekkoon ni ma ngi fi tey manit danaa am ku ma àndal yusufa ni ko nag inni ana axuka man nag maa di sa mbokk maay yusuf dégg nga falaa tabtais bul jàq bi ma kaanu yaamaluun ci lañu daan def ci yow bu mu la naqari bu ko jàq yàlla jeexal na lépp man maa di yusuf Binyamin dal di xam li xew waaye doomi bàyyi ñoom ci ngan gi xamaguñu lu xew ñoo ngi jàpp ni noo ngi ci kër buuru Misra bi rek ñu daldi def seen liggéey ba mu mat falamma jahazahum ba mu leen pareelee waajal leen bi jahaazihim ci seen waajtaay ñu sol seeni saaku seeni ñam ba dara jësul jëkkul lu pare jaala mu daldi def lu na asiqaayata nattukaay bi maanaam pot bi ñu daan natte te mu di bu wurus nga xam ne ay jawahir lañ ci xoob rafet na lool nee na mu fexe ba def lu ko fi raxli axiihi ci maanaam yérey mbokkam mii di Binyamin ndax ëllëg bu ñu ko visité gis ko ca mu mën a jaare foofu di leen dafa sàcc métta yeeku ndax xam na ni sunnas kër Yaqub ni ñu daan attee sàcc mooy dañu koy jébbal ka mu sàccoon ñoom noonu la ñu daan def dégg nga a wóote naa am na xeet yi dañu ko daan fayu ñaari nombaru la mu sàccoon bu sàccee junni dañu koy dugal taxe bu fayee ñaari junni dem waaye kër Yaqub ñoom bu nit sàccee lañu koy fayee dañu koy jébbal ko mu sàccoon ni ko yóbbu ko yaa ko moom loolu la bëggoon nag mu fexe ba tuumaal Binyamin ci càcc mu def ko fi raxli axihi ci yërey mbokkam Binyamin summa azdana topp nag daal di woote mu azdinun aji woote gannaaw bu ñu déparé ba dëdd mu daal di ne ayyatuha al iiru yéen njëgg mi le qaafila bi innakum la saariqoon yéen kat da ngeen a sàcc kàddu gën a réy fi ñoom lool qaalu ñu daal di wax wa aqbalu alayhim te fekk walbatiku nañu jublu si ci ñoom baat bi naqari leen ñun leen maada tafqiduuna lan ngeen réerle ba dinu ko jeeñ lu mu qaalu ñu ni ko nafqidu danoo réerle suwaa al malik nattukaay bi buur bi ñu daan natt ci kër bi mooy siqaaya bi buur bee ko moom wali man jaa bihi te sax ku ñu ko feeñalal ñeel na ko ximlu ba'irin safu gëléem lañu koy kii ku ko feeñal danañu loo safu gëléem gis nga ñoom it lataafa gi ñu def ci seen kii waxuñu ni ku ko feeñal ñu def la dara xanaa ngeen dëgg ko réer le rek ku ko feeñal danañu la yokk safu gëléem wa ana man zaimun ku warlu laa bihi ci saf boobu ki ñu yónni woon moo wax loolu qaalu ñu wax ñoom awlaadu Yaqub fekk mbir mi metti na leen ñuy ko tallaahi giñ naa ci yàlla baatu tallaahi ngiñ la gu ànd ak yéemul li la tax di giñ kenn mus koo gis giñ naa ni laqad alimtum war ngeen a xam ngeen ni
maa ji'naa li nufsida fi l ard ñun dëkkunu fi pour def lu bon ci seen réew mi xam ngeen fasaad fi l ard mooy di fa def yu bon yàq wa maa kunna saariqiina mosunoo doon mukk ñuy sàcc mukk ci àddina mosunoo sàcc mukk ci àddina qaalu ñu ni leen kay woote ñu ni leen fa maa jazaa'uhu lan moo war a doon payum in kuntum kaadibiina bu fekkee fen ngeen seet nañu ni yéen a ko sàcc kon ki ko sàcc luy doon payam xam nañu ni ñuy payoo sàcc di qaalu ñu ni ko jazaa'uhu payam man wujida fi raxli ku ñu ko fekk ci yéreem ni moo ko sàccoon fa huwa jazaa'uhu kooka mooy doon pay ga kadalika najzi zalimin naka nun noonu la nuy faye ay sàcc de ci sunu atte kër sunu atte diine nun kër Yaqub ñu ne kon baax na kon dañu leen di visité su ngeen ko yorul jàmm la ngeen dem seen yoon waaye su fekkoon Yusufa dañu dikkee sippi aat seeni sëf dafa daal di jubal ci sëfu Binyamin rek tekki ay seekoom lamb pot bi génnee kon ñu nand ko ni combine la bu ñu def waaye nan la bu Yusufa def ñu déglu li ci aaya ji wax fa badaa Yusufa tàmbalee na visité bi awiyatihim ci seeni bagage ñoom doom bàyyi ca des qabla wi aay axihi la jëkk muy visité bagage yi bokkam bi bu tëboon jëkkee ko ñu xam ni ñu nànd ko waaye mu jëkkee ñële visite kooku de yoru ko visite kooku yoru ko bëgg ca mujj Binyamin mu visité fekk ko ci su mastaxrajaha topp mu génnee ko nag min wi aay axihi mun si qaaya bi ci yëre mbokkam Binyamin yàlla ne kadalika comme pexe moomu ki dinaa li Yusufa lanu fexee la Yusufa xelale ko boobu pexe mu mën a fexe ba jot ci mbokkam maakaana nekkul woon Yusufa li axuda axaaw di mën a jël mbokkam ci anam googu fii diinil maliki ci attey buuru Misra ndax ñoom la ñu daan atte mooy dóor ak fayloo ko la ñu sàccoon dégg nga waaye du jéegeeni def ko muy jaam ñoom loolu daawuñu ko def moo tax mu ni nag mënu woon a jot ca pay ga bu fekkee ni attey nguuru Misra la du ca mën jot waaye nag xam na ni bu ko jaaree ci atte kër Yaqub mën na ca jot illa an yasha allahu lu dul bu soobee yàlla mu daldi ko mën a jot ci atteb kër baayam narfa'u noo yëkkati darajatin ay daraja narfa'u darajatin man nashaa'u narfa'u man nashaa'u darajatin ala darajat wa fi qira'atin bil idafati narfa'u darajati man nashaa'u noo yëkkati ay darajay ku ñu soob kooku moo di qiraatu Naafi wa fawqa kulli di ilmin alim boroom xam-xam bu ne am na boroom ku ko ëpp xam-xam yàlla rek moo kawe ñëpp ci xam-xam qaalu ñu ni ko ba ñu xamee ni mënatuñu koo miin ndax càcc gi feeñ na qaalu ñu ni ko in yasriq moom kat su sàccee tey boo wutul sax mën na nekk ndax jëkkewu ko faqad saraqa axun lahu min qabl amoon na mbokk mu mas a sàcc bu jëkk kat mu ngi ci jublu saqi xam de te mooy Yusufa moomu dafa masoona nee nañu sàcc benn xiram bu maamam daan jaamu boo xam ne wurus la mu bàyyi ba mu dem mu sàcc ko damate ko ba ñu xamee ni Yusufa ko sàcc nag moom it la ñu daan àtte dañ ko jébbaloon maam ja ni ko kon léegi yaa ko moom ba muy gone waaw sart bi ak jawaab bi lu ñu jote diw kat bu ko defee diw magam masoon na ko def loolu lu mu doon li mu làmboo dëgg-dëgg ku ne xam na ni maanaam mi mooy ay bokkam la niru yan bokk du ñoom ñëpp a bokk baay ana kan lañ ci wax naan am na mbokkam defoon na ko maanaa seen néegu ndey moo ni mel loolu kat moom la xaw a làmboo ci maanaa wallahu aalam loo xam ni seen wax ji coos na ko kat moom de bu fekkee sàcc na tey maanaa loolu du yéeme ndax kat tey jëkku ca am mbokkam sàccoon
te mbokk mi ñoom ñëpp ñooy bokk kon ka mu bokkal ndey te ñoom ñaar la soxna Raaxil jur woote wuñu dañu ne sunu kër tante Raaxil noonu mooy seen jikko wallahu aalam fa asarraha daal di nëbb baat ba bi nuy bëgg a wax mu nëbb damir ji tafxiiman ndaxte damir suñu ko tuddee te xamagoo marji am fu ne sa xel day xiintu jëm fa bu la koy firi dikkee te mooy marji ba tabarkàllah dana am tamakkun ci sa xel bu baax mën na am dootoo ko gaaw fàtte ndax li anna al mawjuda baada talab alazzu min al munsaaqi bila taab loo xam ne da nga ca jot gannaaw boo kër-këree sàkk ko ba tàyyi moo gën a seer fi yow la nga xam ne dafa jékki-jékki ak si sonnoo ca mën nga koo bañ a fonkeel ga ca war sax fa asarraha daal di nëbb kàddu ga danañu ko wax yuusufu fi nafsihi ci boppam walam yubdiha lahum te feeñalu leen ko ana lan la wax li mu nëbb xanaa mu ni wax ci xolam rek ni antum yéen day yéen sama mag yi le charrun yéen a yées makaanan ci place su fekkee ni dagarab sàcc baaxul waaye day yéen a ko yées nde moom bu sàccoon alal la sàcc yéen la ngeen sàccoon seen rakk ngeen sàccoon ci seen baay dem jaay ko kon kay antum charrun makaanan wallahu aalamu yàlla mooy ki xam bi ma tasifoona ci li ngeen di wax ci mbirum Bunyamin qaalu ñu ni ko yaa ayyuhal aziz yow buuru misra bi te mooy Yuusuf léegi moo tudd aziz bukku tëg buur bi malik bu mag bi moom réew ma lépp bukku tëg aziz waaye aziz itam moo topp ci malik moom la Xitfiir jëkkëru Zulayxa moom la nekkoon tey Yuusufa mooy azizu misra yaa ayyuhal aziz inna lahu aji nekk la ñeel Bunyamin mii kat aban ab baay boo xam ni cheykhan kabiran dafa nekk màggat mu mage te it moom la gënoon a bëgg ci nun ñi sax te it ba rakk ja demee ku ñuy wax Yuusufa sànku ci àll bi magam ji la sunu baay daan dëfaloo di ko xoole di ko dalale ay naqaram léegi dañu lay ñaan faxul ahadana makaana seetal ku la gënal ci nun nga jël ko rek mu remplacer ko rek te nga jéggal nu ko ndax xamunu nunuy taxawee fa góor ga di ko saabal inna nun naraaka noo ngi la gis minal muhsinin nga bokk ci jiy def lu baax kon dimbali nu booleel ci yu baax yi ngay def na nga nu jéggal sunu rakk jooju te seet ku la neex ci nun magam yi nga jël ko qaala mu ni leen maadallahi maa ngi muslu ci yàlla an naaxusa nuy jël kenn illaa man lu dul ka nga xam ni wajadnaa mataana indahu dañu fekk sunu bagage bi nu doon wut ci moom li nu doon wut néewul lu dul ki sàcc sunu bagage bi nu doon wut ndax day wattandikoo waxu fen ndax xam na ni moom sàccul waaye mu ni duñu jël lu dul ki nga xam ni moom la nu fekkee sunu bagage bi nu doon wut ki nu ko fekk ci moom rek inna idan nun day bon bu nu jàppee keneen ku dul moom kon la zaalimoona ñu tooñ lañu te nun duñu tooñ ñu xam ni pexe jeex na falamma stay'asu minhu ba ñu xàddee ci moom ni du leen wecc Bunyamin xalasu ñu beru naji yan di sekkare di ñuy sekkare naji yi ci cosaan masdar la woon kon mën na doon ñu def ko sifa muy kenn wala ku dul kenn ndax ñoom mbooloo lañ kon naji yu ni nga ko mën a waxee genn nit mën nga ko wax mbooloo xalasu naji yan maanaam beru nañu di way sekkare ñoom ci seen bopp lu ñu wax xaala wax kabiruhum ka ca mag mooy Rawbil moo ca mag ci at wala ka ca mag ci xel mooy Yahuda koo kenn ci ñoom wax ni alam taalamu ndax xamuleen ni anna abaakum ni ki seen baay qad axada alaykum mawsiqan da ngeen a fàtte ni góor ga dafa jëloon ci nun kollëre ab daal bu mu ni woon la ta'tunna bihi illa an yuxaata bikum dama jàpp ak yéen kollëre fokk da ngeen ma ko delloo silde ndeem du dañu leen a not rey leen wala ñu ëpp leen doole ba nangu ko ci seeni loxo jàppoon na ci yéen kollëre min allahi ci yàlla ci seen mbokk mi wa min qablu ndaxit da ngeen a fàtte la jëkkoon loolu maa farratum la leen rëccoon la ngeen sàgganoon fi Yuusufa ci Yuusufa rakki waa ji tey rakki Bunyamin ja la leen ca daloon ak naqar wa ngeen ca tegoon góor gi xanaa bu leen fàtte loolu bu leen ca tegati tey ok
falan abraha ba tax na man kat duma taqlikoog al arda réewu misra bi duma fi jóge di ñibbi kanaan xatta yazana lii abi ba sama bàyyi jox ndigal ni ma ay li yowoon sooy boo ñibbisir ma door a man waaye man duma dem mukk di ko gis di ko naan Benyamin nanga aw yaxkuma allahu lii wala yàlla atteel ma jot ci Benyamin ñibbiseeg moom waaye lu dul loolu duma dikk dem lu dul góor gi moo ma jox ndigal wa huwa moom yàlla na xayrul xaakimina mooy ngeen ji ñiy atte léegi irji'u dellu leen yéen rek man munuma dem léegi seen mag loolu la dellu leen ila abikum ci seen papa fa qulu ngeen ni ko yaa abaana yow sunu baay inna ibnaka saraq wóor na ni sa doom ja Bunyamin dafa sàcc ñu tëyee ko wa ma shahidnaa walaay nun day seedeelunu ko illa bi ma alimnaa lu dul lanu xam ñoom wax nañu dëgg noonu ñëpp te wax nañu dëgg ñoom jàpp nañu ne dafa sàcc ndax loolu rek la ñu mën a xam kon nag li ñu wax tey moom dëgg la wuute naag la ñu waxoon ci Yuusufa nun de woon seedewunu lu dul li nu xam wa ma kunna lil xaybi xaafidin doonu nag ñu mënoon a xam xaybu ba nu la koy laaj sunu xamoon ni lii dana fa sàcc ñu di ko téye kon du nu ko def di wax di la yokk naqar comme sa naqar Yuusufa waaye nag nit xamul dara xamunu ko woon nu wattu wunu woon xaybu yàlla walaw alimna annahu yasriq lam naaxuzu sunu xamoon ni dafa nar a sàcc misra ñu di ko téye dun ko wasalil qaryata soo ko gëmul laajal dëkk ba allati kunna fiha dëkk ba nu ne woon di waa misra na nga ci yónni laaj leen lan moo tax ñu téye sama doom ji wal iira wala nga laaj boroom cëf ko yenu àndaloon iir bu dee ci wax wolof moo di am njëgg ñu yor seeni gëléem sëf seeni marchandise di ko jaayi wala ñu di ko wuti loolu moo doon iir bi maana al qaafila arab dana ko di wax qaafila da ko wax iir dana ko wax qaafila ñu ni na nga laaj iir ba qaafila ba mbooloom ña jógi woon misra laaj leen allati ba nga xam ne aqbal naa fiha ñëw nañu ànd ak ñoom jóge misra te ñoom it ci dëkk bi lañ ci réew mi kanaan gi nu dëkk lañu dëkk suñuy dëkkaale na ngeen leen laaj lan moo tax ñu téye Benyamin wa inna la saadiquuna te nun wallahi wax nañu dëgg ci li nu wax nee na ñu dellu mu ni leen na ngeen wax loolu la leen seen mag wax ba ñu demee ñu wax loolu góor gi lu góor gi tonto qaala Yaqub ni leen bal deet sawwalat lakum anfusukum amran seeni bakkan am na lu mu leen rafetalal xiir leen ca rek ngeen def ko waaye tey day fa sabrun jamilun ba tey sama mbir mooy muñ gu rafet na ngeen ko def tuumaal na leen lu tax seen bakkan a leen ci xiir ndax nañu defoon ci Yuusuf moo tax kéet mënatul tëb dëggal leen waaye mu ne nag kon fa sabrun jamil man maa ngi muñ gu rafet asallahu xëy na nag yàlla an yatiyani bihim jamian mu andil ma leen ñoom ñëpp kon yaqub musuta gëm ni Yuusufa deena ndax ne ñu till ga ñu andi woon ni ko kii moo ko rey daf koo laaj till ga ni ko ma dee wallaay mukk defuma ko man gan laa sax ci réew mi dama fi dikkoon di nayu si samay mbokk rek waaye man defuma ko de reyuma ko Yaqooba xamoon na beneen dalil ni waxuñu dëgg ba mu ne gii till xerañ na de mu nan la reye sama doom ji ci mbuus mi lekk yàppam wa ci mbubb mi te mbubb mi sax mënu ko xotti moom gëmul woon ni Yuusufa deena yàlla moo ko xamal ci leeru nubuwa ci xolam ni Yuusufa mu ngi dund moo tax mu naan maa ngi yaakaar andil ma leen ñoom ñëpp Yuusufa mu jëkk ma ak magam ji Bunyamin kon loolu ab yonentu yàlla rek moo ko mën a xam mais xëy na waxyul ilham moo ko dikkal ca la xame ni Yuusufa deewu mu ni xëy na yàlla andil ma leen innahu huwa al alimu al hakim yàlla mooy ki xam mooy hakim wa tawalla anhum mu daal di dëdd wacc leen fa dégg nga bañ a tee wax ak ñoom wa qaala mu ni yaa asafa ala Yuusuf ay sama ngalla sama naqar wi ma am ci Yuusufa gis nga tuddul sax Bunyamin xela ma nga ca Yuusufa mu jëkk ma ba tey ndax xaddiwul li ma ngi dund wa biyaddat aynaahu faf batam ya gumbo ngir tari jooy min al xusni ngir naqar wu tar wi muy jooy ba bët ci faf yàqu gumbo fa huwa moom kadimun ko feesa ko naqar la magmumun makrubun dégg nga
kadim moo doon ku nëbb dara wal kaadimin al xayda ñi nga xam ne dañoo mer nëbb mer ba te loolu jikko bu yàlla sopp la kadim maanaam maxmuum makruub laa yuzhiru kar mooy boroom naqar wu fees dell ak naqar te mënu ko feeñal mu nëbb ko kenn xamul qaalu ñu ni ko tallaahi giñ nañ ci yàlla ngiñ lu ànd ak yéem yow daal yéem nanu la tafta'u doo dañ mukk ay laa tafta'u tallaahi tafta'u ñu ni laa tafta'u loolu rek ay am ndax fi'lu mudaari bu doonee jawaabu qasam te di mustaqbal il faut day ànd ak laamu qasam ak nuunu tawkiid tallaahi la akiidanna asnaamakum loolu kon moom la ñu doon wax amma bu fekkoon ne tallaahi af'alu rek la wax mooy waat naa ne duma ko def mukk fokk laa af'alu lañ fay nattale moo xam fi'l ju saxoo dàq la ni ki tafta'u mi maa fati a la ñuy wax waaye fati a fulaanun rek duñ ko wax maa fati a yaf'alu kaza suya boobu la waaye bu fekkee jawaabu xasam la du aajo laa ji ngeen tallaahi tafta'u bu fekkee fi'l la joo xam ne laa yaxtassu bi nafi ka daraba yadribu ba tey bu doon moom mu ni tallaahi yadribu zaydun ay laa yadribu abadan wa illaa in araada al ithbaat la qaal tallaahi la yadribanna zaydun tallaahi tafta'u doo dañ tadkuru yusufa di fàttaliku yusufa mi dee ca ba muy gone mos xataa takoona ba nga nekk xaradan di ko reet maanaam mushrifan alal halaaki kuy bëgg ku mel na kuy bëgg a toskare ndax sa yàggu feebar aw takuuna wala ba ngay nekk min al haalikiina bokk ci ñafaf dee bil fiil dee benn yoon qaala mu ni leen innama ashku bathi wa xusniya ila allahi loolu du seen affaire man sama njàmbat li jàmbatuma ko kenn ku dul yàlla sama borom innama ashku dama jàmbat bathi sama naqar wi ila allahi rek laa ila wa xusni bath mooy xusnu alladi laa yusbaru alayhi xata yubassa ila annaas wa xusni ak sama naqar nee na yàlla dong laa ko jàmbat de jàmbatuma ko keneen te nag ma xamal leen ni wa aalamu min allahi maa laa taalamuun seetal jooju jumla dalil a ngi ni yaquba yàlla xamaloon na ko ni yusufa ngi dund te it ma xamal leen ni maa ngi xam ci yàlla lu ngeen xamul de xam naa ni géntu yusufa ga dëgg la kon wóor na ma ni mu ngi dund te balaa dee mos loolu mu géntoon fukk ñooñu ak benn di ko sujjóotal dana yaa baniya yéen sama doom yi idhabu dem leen dellu misra fa taxassasu min yusufa wa axiihi na ngeen ko wut na ngeen ko làmbatu ja dëkk ba taxassus di ko wut di déglu fu ñu ko tudde taxassus ak tajassus ñaari mbokk lañu tajassus mooy amalul jaasuus ab réej wala ñu naan ab agent secret lu muy làmbatu ci ay xabaar ci dëkk tajassus taxassus moo di dox di dégloo fu ñu koy waxe ak yooyu min al xis fa taxassasu min yusuf axi làmbatul leen ma ko ca dëkk ba wala tey asu bu leen xaddi nag min rahmatillahi ci yërmande yàlla bu leen ca xaddi mukk làmb leen rek xëy na ngeen gis yusufa ak mbokkam moom innahu moom daal laay asu du xaddi mukk min rawxillahi ci yërmande yàlla illa al qawmu alkaafiruun lu dul aw nit ñu di ay yéefar te yéen walhamdulillahi du ngeen yéefar kon bu leen xaddi nag ci yërmande yàlla dem leen misra ngeen làmbatool ma sama ñaari doom yi seetal la falamma daxalu alayhi ba ñu dikkee misra yoon woowu nag dugg nag ci te it ña nga defaru seeni bagaasati ndax ña ngi ci jamono yi jéggi loole ba ñu ko defee falamma daxalu alayhi ba ñu dugg see fa moom qaalu ñu ni ko yaa ayyuhal aziz yow buur bi massanaa daf nu dal wa ahlanaa ak sunu njaboot addurru loru xiif gu metti ca réew ma waji naa te dikk nanu wii yoon bi bidaatin musjaatin andi marchandise yu lamb yu kenn xeemeemut daraahimu zaifa dégg nga ay xaalis yoo xam ni ci zaifa la daal kenn taamuwu ko ma am na ci marchandise yuy waa marché ba duñu ko taamu booba naka noonu am na ci umla ay njëg yi ñuy jënde maanaam li ñuy tuddee xaalis bi ñuy jënde ay njëg umla mooy njëg rek yi ñuy def njëg yoo xam ni day am daal yu ñu dawul taamu
nga xam ni daal ku am beneen doo bëgg boobu mu ni li nu andi nag nun lu lamb la ndaxam waaye dañu bëgg nga dimbali nu fa aw filanal kay la noo ngi lay ñaan nga matalal nu natt ni nga ko daan matale ña la jox njëg gu baax wa tasaddaq alayna te nga sarax nu dolli ca loo man Yuusuf wax yërëm le inna allaha ndax yàlla kat yajzi day fay al mutasaddiqina ñiy saraxe mu yërëm nag mbokkam yi loru lor googu ba àgg foofu mënatu koo muñ ndeysaan qaala mu ni leen di leen yedd hal alimtum ma faaltum bi yusufa wa axiihi id antum jaahilun mu ndax yéen a ngi fàttaliku yéen a ngi xam la ngeen defoon yusufa dóor ko jaay ko wa axiihi ak mbokkam ma bunyamin gannaaw bi mu tàqalikoo ak rakkam yusuf na ngeen ko daan tooñee di ko fonka di loolu fàtte ngeen ko id antum jaahiloon tàng ba nga xamee ni yéen xamu leen lu mburum yusufa nar a mujj ba mu leen waxee loolu ci boobu maqaam ñu tiit dal di xam ni kii kat bootul mooy yusuf ndax kon am koon na leneen lu mu leen mën a laaj lu dul loolu qaalu ñu dal di ko nit ba ñu xamee ni moom ñu ni ko a innaka la anta yusuf est-ce que yow mii ak ni la yàlla dayal léegi innaka la anta yusuf wër na ni yow mii yow yaa di yusufa moos qaala mu ni leen ana yusufa wa hada axi ana yusuf maa di yusuf wa hada axi kii sama mbokk kii mooy sama mag qad manna allahu alayna yàlla moonu xéewale daje giinu daje ma dajeeg sama mag gi innahu moom day man yattaqi képp ku ragal yàlla wattandiku la muy tere wa yasbir te mu muñ ci nattu ye ko yàllay teg fa inna allaha kon na ku wër ni yàlla day laa yudiu ajra al muhsinin du pertal yoolu ñay def lu baax dégg nga ci loolu ci kii muñ dogalu yàlla di ragal yàlla muhsin la kooku yàlla du sànk yoolam qaalu ñu ni tallaahi wallahi giñ nañu ci yàlla ànd ak dañoo yéem laqad aaharaka allahu alayna yàlla moo la may ngëneel nga gënnu ci sa nguur gi ak yeneen wa in kunna te wër na ni nun day noo nekkoon la xaati ina nooy doon way moy ci sa mbir nun lanu def noo def bàkkaar xaala mu ni leen déedéet laa tasriba alaykum al yawma tey benn yaraange nekkul ci seen dama leen fàttali waaye tey kenn du leen yedd loolu dogalu yàlla la woon yaxfirullahu lakum yàlla dana leen baal seen jëf yooyu ngeen defoon wa huwa moom yàlla arhamur rahimin moo gën a yërëme ñi yërëm ñépp laaj leen baayam nu mu def ñu ni ko day ba nga yàlla defee mu gëj nga dem dafa jooy ba bët yi faf dem dégg nga mu ni leen léegi idhabu bi qamisi dem leen yóbbu sama mbubb mii ma doon sol haada mii nee ñu moo doon mbubb ma ibrahim alayhi salaam ba ñu ko sànnee ca safaraam wa foofee lañu ko andiloon mu jóge ci aljanna jibril andi ko mu sol ko lambiyaawu di ko donnante gannaaw ibrahim ba mu agsi ci yaqub sëtu ibrahim ba yusuf sëtaatu ibrahim donn ko mun leen yóbbu leen sama mbubb mii yàllaa ci def barke su ngeen ko yóbboo fa alquuhu sànni leen mbubb mi ala wajhi abi ci sama kanamu papa yaati mu daal di mujj basiran doon kuy gis bu ngeen koy xëpp mbubb mi bët yey del si muy gis barke mbubb mi bañ ko xëppee ibrahim mbubb maa ko musal ci safara wa te nag waatooni ngeen toxu dikkal ma bi ahlikum ànd ak seen njaboot ajmaina mboole seen jóge leen ci àllu Kanaan ñibbisi leen Misr këru xéewal gi walamma fasalat al iiru ba nga xamee ni iir bi nga xam ni ca la ixwatu yusufa nekk te mbooy ji njëg moomu nit ñu ngi dellu comme ni ñu dellanteeg yusufa ñu ngi dellu yóbbu mbubb mi wani seen bàyyi te pare ñëw naka ñu génn dëkk ba rek arishu misra rek qaala wax seen bàyyi wax ca réewu Kanaan ba mu ne seetal yonentu yàlla si abuhum seen bàyyi wax ña fa nekk ci kër ga ni leen inni la ajidu riixa yusufa lawla an tufannidun man de wóor na ni xetu yusufa ngi ma xeeñ fii mu ne bu fekkoon ni du dangeen ma naan dagaa naag lawla tusaffihuuna ni kon la saddaqtumuni su dul woon dangeen ma naan dagaa naag su ma leen ne xetu yusufa xasaw na ma ngeen dëggal ma de waaye xam naa nit qaalu ñu ni ko tallahi giñ naa ci yàlla innaka la fi dalalika alqadim yow daal góor gi yaa ngi ci sa
njuumte lu jëkk la daloon ba nga ñàkkee yusufa daal ba tey dafa mel ni sa xel moomu dafa del seegut rek góor ga ni baax na ñu xaar ba ña jóge misra aksi ba ñu agsee falamma an jaa al bashir ba nga xamee ni ña ko doon bégal si te mooy yahuda kooku ñu ni moo doon ka ca mag ci xel kon bon ndé nga yahuda ba mu dikkee andi mbub ma ndax moom nee ñu yahuda moo andi woon mbubb ma ñu taqaloon deret ja naan ko till gaa ko rey kon moom naqar wu jëkk wa moo ko andiloon baayam mu bëgg nag fay loolu ndax kontaante lu mujj leet mu andil ko baayam ndax mu effacé loole ba mu ko andee alqaahu mu sànni mbubb ma ala waji ci kanamu yaqub fartadda mu daal di dellu fa saasa basiran doon kuy gis bët yi leera qaala yaqub ni leen waaw alam aqul lakum est ce que waxuma leen woon ni inni aalamu min allahi ma la taalamuun du waxoon naa leen ne xam naa ci yàlla lu ngeen xamul qaalu ñu ni ko yaa abana istaghfir lana dunuba yow papa na nga nu balul sunu àq jinu sunu bàkkaar bi nu def woon ci yusuf inna kunna xaatiin wër na ni nun danoo nekkoon ñu juum rek na nga nu jéggalul yàlla qaala yaqub ni leen sawfa astaghfiru lakum rabbi man kay danaa leen jéggalul sama borom danaa leen jéggalul yàlla innahu huwa alghafuru rahim ndax moom yàlla mooy baalekat bu yërëme lu ne mën na ko baale lu dul shirk gu borom dee aale nee ñu mu xaar ba njël jot ndax njël mooy waxtu wu gën a jege ci ijaabatu du'a wala ñu ne dafa xaar ba guddig ajjuma dik dégg nga ñu daldi mu ñaanal leen ñu daldi départ toxu nag jëm misra yusuf it génn ak waa gouvernement bi kilifa ya ñu di leen dogale si di leen teertu falamma daxalu ala yusufa ba ñu duggee ci yusufa fekk ñu ngi ko tàntal ca bitti ca yoon wa di xaaru gan yooyu ba nga xamee ni dikk nañu dugg fi moom aawaa ilayhi abawayhi mu daal di xëcc ñaari way juram yooyu taf ci ñoom baayam ak yaayam ndegam fekk na soxna Rahil di dund wala tàntajaa fekk na Rahil dee benn mooy kon ummuhoo la wala xaalatu hóot wal xaalatu mooy benn ci ñaari yaay yi gannaaw yaay tànt wa qaala mu ni leen udxuloo misra dugg leen réewu misra inchaa allahu aminina ngeen di way wóolu dara dootu leen tiital ñu daal di dugg dégg yusufa toog ca lalam ba wa rafaa mu yëkkati abawayhi ñaari way juróom ya toog loo leen alal arshi ci kaw laal bi bu toog terale leen ko wa xarru ñoom ñépp ñu daal di rot sujjadan di way sujjoot la hoo ñeel ko maanaam sujjootu waxuñu këpp jëfi suuf sujjootu inxina dënglu ngir màggal kilifa gi ngay waxal laa wadu jabhatin wa kaana taxiyatahu nee na sujjoot noonu sëgg googu moo doon seen na yoo kilifa ñu defal ko ko booba nag yusufa daal di fàttaliku géntam gu jëkk wa qaala yusufa ni yaa abati ba mu gisee fukki magam yooyu ak benn ak yaayam ak baayam ñépp ñu di ko màggal sëgg seen sujjóot boobu mu ni yaa abati yow baay hada tawilu ruyaaya min qablu lii kat mooy sama maanaam gént ga woon ca bu jëkk piréema kat qad jaalaha rabbi xaqan sama boroom def na gént googee dëgg wa qad ahsana biya te sama boroom defal na ma lu rafet defal na ma lu baax kañ id axrajani min assijni ba mu may génnee ca kaso ba ñu ma tëjoon ci misra ay yusufa am xel seetal néewul defal na ma lu baax ba mu ma génnee ca kàmb ga ma sama mag yi sànni woon ndekoon ñu rus waaye mu juy loola seetal rek ndéem boroom xel yi am xel rawatina ak ambiyaullah allahu akbar mu ne yàlla nag defal na ma lu rafet leneen sax andi na leen kontaan naa ci waaye it defaloon na ma lu baax kere ba mu ma génnee ca kaso ba ca misra juy na ni kere ba mu ma génnee ca kàmb ga ngeen ma sànni woon ndax bañ ñu rus wa jaa bikum te it mu def leneen lu ñetteel yu ma ko gërëmee andi na leen minal badwi ngeen jóge ci àllu kanaan ba doonoon ay arab baada an nazaqa cheytaanu bayni wa bayna ixwati gannaaw ba seytaane yàqee sama digganteeg sama mbokk yi gisal
loolu rekk la junj ci ay yu nekkoon seen diggante te ma ngi ko jeeñ seytaane lépp bañ leen a ruslo inna rabbi wër na ne sama boroom latifun li ma yasha ku xereñ li ci la mu na ma def mën na ko innahu te wër na ni moom boroom huwa al alimu al hakim moo xami mbindeefam moo xereñ ci li muy def lu mu def rek noona la njuum te du ca feeñ nee na baayam nag nekk naa moom 2 fukki at ak ñeent gannaaw ga di ko dund am ñu ni 1 fukki at ak juróom ñaar la nekk ak moom nee na ba mu tàqalikoo ak yuusufa 4 fukki at ak juróom ñett la ñun déedéet 4 fukki at ba bàyyi ba tàqalikoo yuusufa muy gone ak bi mu ñibbisee misra am ñu ni juróom ñett fukki at loolu alxuraan moom doonul borom fànnu histoire goo xam ni moom yooyu dana ko faale moom mawdiul iza min al qissa li nga xam ne mooy palaasu waar ba rek ci loola lay doyloo kon nag 4 fukki at ay diir ba am juróom-ñett fukki at loolu bu fekkoon ni ku borom fànnu histoire la kon loolu lépp da koy wax waaye moom loolu taxu koo jóg alquran dana wax ci histoire waaye luy tolloog leçon ya mu cay joxe dong la ca doyloo ndax loolu taxu koo jóg loolu dana ko def ci histoire géographia noonu la mu cay laal te loolu sax bariwul ci alquran lu mu andi affaire géographia li mu andi histoire nag moo fees alquran waaye lu ci ne leçon rek la cay jël comme xisasul ambiya ak la ñu xewle woon ak seen it loolu ci fànnu histoire la waaye nag mawdi la ca doy ci waar rek lay andi moo tax toppul yonent yëpp rusulan qad qasasnaahum alayk wa rusulan lam naqsushum alayk yonent yi da ci tànn benn yu mu tudd 2 fukk la ak juróom doyloo na ko ndax li mu xam ci histoire lépp taxu koo jóg féetam noonu moo tax kon diir ba mu am door a gisateeg baayam loolu ñoru ko waxu ko yusufa nag daal di ni rabbi yow borom qad aataytani min al mulk yow borom bi jox nga ma ci nguur la nga ma sedd maa ngi lay sant qad aataytani min al mulk dafa am lu ñu rafet lu ci waxu balaaga te tudd na ko ci badia maanaam di bëgg a wut dawal aw tagg ki ngay bëgg a laaj ci moom dara nga dawal tagg woo ko tagg door a wax sa soxla loolu ci badia la bokk rabbi qad aataytani min al mulk jox nga ma nguur wa allamtani min ta'wili al ahadith xamal nga ma firim ay gént loolu xéewal la maa ngi la ciy sant fatira alsamawati wal ard yow mi nga xam ne yaa fent asamaan yeeg suuf loolu tagg la anta waliyi fi dunya wal axirati yow yaa ma nangoo sama yi may jëriñ yépp ci sa loxo la ne ci àddina ak alaxira looloot ba tey ay ngërëm yu mu ko dawalal la mu door ni tawaffani maa ngi lay ñaan yàlla na nga ma rey musliman fekk ma nekk ab jullit wa alxiqni bis saalihin yàlla na nga ma boole ci ñu baax ña samay bàyyi sama maam ya ibrahima ak isxaaq ak yaqub ba mu nettalee xisab yusufa ba yeggal mu ne zalik loolu mu tudd ci mboolem mbiri yusuf bin am baa il xayb bi ma ngi bokk ci xabaari xayb yoo xam ni mosoo ko yëg yow muhammad alayhi salaatu wassalaam xëy na ñi lay weddi bu ñu xamoon ni xisa bii xam nañu ñoom ni fekke woo ko woon yàlla rek moo ko xamoon min am baa il xayb ci xabaari xayb la bokk nuuxiihi ilayka noo ko wax yi jëme ci yow wa maa kunta ladayhim te nekkuloo woon fa ñoom fa mbokki yusufa ya id ajmau amrahum ba ñuy dogg ci def seen mbir ma di ko fexeel pexeem yu bon ya booba fekki woo ko lan moo la ko xamal ba nga di ko nettali sa mbokki proche yi wax yu yàlla moo la ko bu ñu seetoon loolu war laa gëm wahum te booba ñoom mbokki yusuf yamkuruuna ñu ngi koy fexeel pexeem yu dul noona yooya fekki woo ko ba ngay xam xisa ba ci wax yu yàlla rek nga ko xam
wa ma aksaru nnaasi lu ëpp ci nit ñi nekkul te mooy waa Màkka yooyu li ëpp ci ñoom nekkul bi muminina doon ñuy gëm walaw xarasta doonte xër nga lool ci noo leen waare ba ñu gëm xër ci seen ngëmit loolu du tax ñu gëm li ci ëpp wa ma tasaluhum min ajrin te yow laajoo leen benn yool ci jotal gi nga leen di jotal risaala buy tax ñu war a nay banaan alal la bëgg duñu ko topp loolu amut laajuloo leen min ajrin benn yool booy jël ci ñoom te nit soo ko dee laaj alalam sax mën na nay ndax noonu la bakkanu nit mel moo tax mu ne walaw su'ila annaasu turaaba la awshaku ida qiila haatu an yamallu wa yamna'u nee na nit ñi boo leen doon laaj suuf tibbal jox ma sax dañuy daal di nay ndax jox ma ji rek dañuy daal di nay bëgg a bañ moo tax itam yonentu yàlla bi yàlla di ko fàttaliloo nit ñi ci wax yoon gi mu xamal ni leen da ngeen war a seet ni man day benn yool mosuma leen ko laaj yàlla rek moo yor sama yool wa ma tasaluhum min ajrin laajoo leen benn yool in huwa illa zikrun neenam alquran ji kay doonu lu dul waar gu ñuy waare nit loolu nag kenn du ko ca laaj yool lil aalamiina ñeel aalam yëpp ñëpp ñoo ko bokk du waa Makka li tundira ummal qura wa man xawlaha te wa man xawlaha mooy waa addina lépp kon waar gi lil aalamiina doonul pour ñoom rek kon nag kenn du leen ko jaay wa ka ayin min ayatin bare na ab aaya bu mën a tegtale ni yàlla moo di kenn fi samawati wal ardi aaya boo xam ne mu ngi ci asamaan ak suuf bare na lépp yamurruuna alayha ña ngi koy romb di dem wa hum anha mu'ridun te ñoom ña nga dummooy wëcc ko di laa yatafakkaruuna fiha duñ ca siyaas loo xam ne war na leen a mën a tax a dëggal wa maa yuminu aktharuhum billahi nee na la ëpp ci ñoom du ñu gëm yàlla gannaaw bu ñu jàppee ni moo bind mooy wërsëgaleet du ñu ko gëm-gëm gu mat illaa wahum lu dul ñoom mushrikuuna ña nga cay bokkaale jaamu leneen lu dul moom nangu nañu ni mooy yàlla wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal arda la yaqulunna allah soo leen ne loolee noonu ku bind nangam ak nangam ba mu jeex asamaan ak suuf ngi dañu naan yàlla asamaan ak suuf moo laa mbooli ci ne lépp kon ñoom loo jàppoo ni leen ku sàkk nangam dañu la naan yàlla waaye nag lu tax du tee seen ngëm googu day dañ cay boole shirk bokkaale googu nag yonent yëpp moom la daan jéem a dindi ci doomu aadama teel na xam ne yàlla moo bind asamaan ak suuf afa aminu mu ndax dañoo tiitul an taatiyahum di leen dikkal gaashiyatun mbugal mu leen di muur mu leen di daj min azabillahi mu jóge ci mbugalu yàlla mu muur leen ni ki muuraay di muuree nit batale leen ñoom ñëpp aw taatiyahum wala tiituñu moos di leen dikkal assaatu yowma alqiyaama baxtatan ci mbetteel waxum te ñoom laa yashcuruuna duñu yëg waxtu wan lay ñëw ba ban koo prépareel dara loolu day matoon na tiit te mooy li ñuy dund fii ñu ne afa aminoo ndax ñàkkuñu koo tiit am nu mooy adamul xawf qul waxal na den haadihi yoon wii mën a indi day te yoonu lislaam sabili moo di sama yoon ad'u damay woote mooy sama yoon mu firi loolu ad'u ila allahi damay woote jëme ci diine yàlla ala basiratin ana wa man ittabaani maa ngi ma topp ala basiratin ci preuve bu wóor la mu nekk ala basiratin ci preuve bu wóor laa nekk ana man wa man ittabaani ak ñama topp ci sama diine wa subhaanallah jombale na ne yàlla bokkaale ku muy bokkal dara wa ma ana min al mushrikiina man day man bokkuma ci ñiy bokkaale xanaa yéen a ci bokk mu di leen gaaral moo tax mu ne man de man bokkuma ca wa ma ana min al mushrikiina man de doonuma ku bokk ci ñiy bokkaale yàlla tere wa ma arsalna musunu yónni min qablika la la jëkk illa rijalan lu dul ay góor yoo xam ni yooxaa ilayhim dañu daan wax yu jëme ci ñoom nii ñu wax yoo jëme ci yow ay góor
min ahli alqura lu bokk ci waa dëkk yu mag yi naka jëkk ci lañu daan yónni ama waa baadiya niti àll yi ñoom ay yonent daawu ca di am ndax li jafaihim wa jahlihim maanaam dañuy amee jafaa duñu nooy ci wàllu jikko ba yeggalit seen xam-xam day manqué ci àddinaak ci diine yet moo tax illa rijalan yuuxa ilayhim min ahli alqura kon daawuñu doon ay jigéen daawuñu doon waa àll afalam yasiru fi l ardi ndax waa Makka doxuñu ci suuf seet ni ñuy def duñ ci boole waaru ci dox bi ñoom kay ñu ngi dox waaye nag xanaa boole wuñ ci waaru afalam yasiru fi l ardi fa yanzuru xanaa doxuñu ci kaw suuf si bay seet kayfa kaana nan la nekkoon aqibatu alladina min qablihim mujub gaa ña leen fi jëkkoon te meloon ni ñoom diine daan weddi di jaamu xëram ndax seetuñu mënuñoo jël leçon jël mesure ci la daloon ñooñu ba ñu wattandiku wala daarul axirati wallaay de kërug alaxira gi ñuy dige te mooy aljanna xayrun mooy lëgën lilladina taqaw ñeen ñi nga xam ne ragal nañu yàlla wattandikuy tereem afala taaqiluun teewoon ngeen xelu delloo si seeni xel yéen waa mag ba tax ngeen gëm yàlla su ko defee nag mësunoo yebal lu dul loolu moo daan am ñuy weddi kon loolu moo continuer xatta loolu tamhidan la wa ma arsalna min qablika illa rijalan fa taraaxa nasruhum maanaam yàlla yéex naa andi seen ndimbal xatta ida stayasa rusulu ba yonent ya xaddi moos defe ni yàlla da leen dooltul dimbal wa zannu te ñu wóolu ni annahum naka ñoom qad kudibu weddi nañu leen te dootuñu leen dëggal su boobaa nag jaahum dikkal leen nasruna sunu ndimmal lanu leen di dimbalee fa nujjiya wala fa nun ji ñaari njàngin fa nujjiya bu ko defee musalees mooy riwaayatu Xafs an Aasim wala fa nun ji nu musal mooy qiraatu Naafi bi riwaayatay Qaaluuna wa Warshin nu musal man nashaa'u ku nu soob wala yuraddu deeful delloo ba'sunaa sunu mbugal an alqawmi almujrimiin walis nit ñi nga xam ne ñooy ay mushrikiin yu bokkaale yàlla ñooñu bu leen sunu mbugal dikkee kenn du ko delloo gannaaw laqad kaana wallaay nekk na fi qasasihim ci xisab yonent yu jëkk yooyu seeni mbir dikk na ca ibratun ak waarukaay loo xam ne mën na ku koy waaroo nag xanaa li ulil albaabi ñeel boroom xel yi wa amma al mushrikuuna fa hum fi xukmi albahaa'imi fa laysu bi zawi albaab maa kaana nekkut alquran ji xadiisan di waxtaan woo xam ne yuftara dañu koy duur di ko fental yàlla déedéet du loolu walakin ba ngi nekk dafa dikk tasdiq alladi ngir di dëggal téere ba ya nga xam ne bayna yadayhi jiitu woon na ko fi ci téere yàlla ci àddina wa tafsila kulli cheyin ak di taqatle maanaam leeral lépp lu mat a leeral ci mbirum diine waxu dante di gindee ci ku sànku woon wa rahmatan